de daa am benn laaj bu ma sama benn xarit nekk bitim réew laajoon ma pour ma dugg fii laajal la waaye daa mel ne jokkoo bi daal daa xaw a jafe. Bismillah. waaw nee na moom dafa am soxnaam. day faral di génne lu mel ne pepp lu weex daal may génne ci kiiwam bi lu mel ne comme genre pepp ceeb yu weex waaw ci kanamam. waaw. te it suñuy jaxasoo ñoom ñaar maanaam ku jigéen gi du ci yëg bànneex te lu weex li day génn lu bari. waaw nee na dem na hôpital ay yooni yoon waaye amu ci fajub aajo. te it ba mu amee doom la ko commencé loolu dal. waaw bu bëggoon a xam loolu daal jàngoro boobu. ok yooyu ñaara dana faral di am ci jigéen ñi mooy seen kanam di génn ay yu weex. nit ñi gimiñ ak awra sodewul daanaka. ñi amee daal yi fii ba muy génn ay donj yu weex noonu la ko nit ki mën amee ci awraam. danay faral di daal xale yi léeg-léeg yu góor yi noonu la mën a dale jigéen ñi. foofu bu dee ci nag awra la nag ñaare foo ko fekk ñaare day am ay kistu yu ne ca biir. ñaare ñooy waral muy génn yu weex yooyu. wa illaa boog mu am toppum siiti ba tey mën na ko mu koy def wala mu am benn microbe doomu jàngoro bu fa nekk ba tey mën naa tax yu weex yooyu di génn. yooyu yëpp da koy waral waaye ci su ko bëggee saafara nag nan lay def rawatina bu fekkente jigéen bu sëyee lim sëyoon ndox moom day génnaat kooku na dem faji ndoxum siiti. ñu bari dañuy jàpp ne xeetu ba koy def fekk na déedéet da ngay gis bu ñu jotee seen soxna lañ sëyoon lépp day yullee ko waat loolu saa bu ko jigéen di def na dem faji ko ndoxum siiti. bu ko fajee rek mu deñ. léegi nag bu ci boolee nag buy sëy du yëg bànneex kooku tamit ba tey ndoxum siiti dana koy def xeetu kura bët yi dana koy def yeneen yu bari dana koy def mais bu ko bëggee saafara dafay jëfandikoo batanse bii lay togg di ko lekk moom ndaw si. baneen mooy basante bu ñurut boobu faaw mu koy frotté ci kanamam léeg-léeg loolu ñaar la ci. ñetteel bi faaw mu wut doomi naaju dëbb ko ba mu mokk bu xëyee duy kaasu ndox jël kudd gu ndaw sotti ci yëngal naan jëru sax mu koy tàngal su ngoonee mu tollanti ko. jigéen ñi àgg foofu situation bu doomi naaju lu baax la ci ñoom ci anam googu dañ koy def sunguf rek kudd gu ndaw dañuy jël def ci kaasu ndox yëngal naan. baneen bi ci topp mooy ci wàllu ndoxum siiti moomu dañuy jël bi njëkkoon a jàngale mooy ndoxum koko mi ak reenu démb bukki bi way laa ñu jël xasum dànqa ak xasum dimb boole fu ne ñu am fa ñaari xas ba ñett baxal ko ci 4 litres ndox xent ko am se di ko naan kaas suba ngoon fu mu jeexee ñu baxalaat. incha allah ba tey tamit góor gi moo mën dem wut bu fekkee wàllu ñàkk yëg bànneex gi la day lekk basante boobu ak di ko foroote ci kanamam loolu benn la ci mais mën nañoo am yuuru ginaar seq yu mag yi surtout yu weex yi seen yuur googu moom la ñu boole ak lem batti ko ba mu jaxasoo ñu koy foroote seen kanam ba ñoo sëy même bu fekkee du yëg bànneex même bu fekkee góor gi awraam du jub bu baax su ko defee yëpp day daal di saafaroo ci kàttanu sunu borom tabaraka wa taala ci liñ jàng ci xam-xam. incha allah. beneen bi moom maanaam sama bopp la pour man la maanaam damay nelaw waaye samay nelaw du xóot. waaw boobu moom. defaral si koom-koom di ko naan. incha allah. benn ngoog. ñaareel ba wutal pakkul ak peese ci 50 grammes fejate ko raxas ba mu set baxal ko ci 3 litres kaas suba kaas ngoon. incha allah. jërëjëf. Sonko président bismillah te ngay lekk kiwi. ah. kiwi. waaw baax na incha allah. sëñ Mor ñu ngi ziar bu bëree bëri di la ñaanal gudd fan. sang bi ñu ngi delloo ziar bu baax. yoo def yàlla bu mu la réer yàlla na ko yàlla fay. waaw man si murit bi rek laa bëgg dellu si ndax est-ce que moom da dul wér wala traitement am à vie la parce que man léeg-léeg dama koy traité su ma arrêté mu ñëwaat li gën a nag su koor gi ñëwee damay am tan parce que xaw ma xiif bi la xaw ma mais li ma gën a yéem mooy day téye sama awra ba c'est pas la peine. donc d'accord est-ce que nan lañ koy traité définitivement ba mu wér wala du wér définitivement wala traitement bi maanaam feebar moom
feebar moom yëpp a mën a wér yëpp tamit la nit mën a faj ba mu wér waaye wér gi tamit nekkul loo xam ne da du dellusiwaat ndax dafa am yu koy bu dee lu mel ni ndoxam seeti lu mel ni hémorroïde xeeti feebar yooyu mën na wér mën a dellusi ndax dafa am ndax dafa ñaari feebar yooyu lekk gu baax mën na koo joxe lekk gu baaxul da koy joxe loolu mooy jafe-jafe bi maanaam nit ki foog mu réglementé li muy dundee ndax li war a ñaareel hémorroïde di dem di ñëw saa bu amee rek nit ki na saytu colon bi kon léegi moom bu mu fajati hémorroïde na fexee faj colon bu fajee colon bi rek hémorroïde bi normal ndax foo fekk ko am colon rek yàgg-yàgg ci hémorroïde la jëm te foo gis ko am hémorroïde xamal ne amoon na feebar colon lu jiitu muy amee hémorroïde bi ñaar li ëpp ci ñu koy fajaar muy ñëw nag day fekk ne dañuy faj hémorroïde bi ba noppi bàyyi colon ba butit bu mag boobu nga xam ne hémorroïde bi ci suufam lay sax hémorroïde fi amul fu muy daal fu ci buntu butitu colon boobu moo tax pour mu mën koo faj day lijjanti problème mu colon ba noppi képp koo xam ne sa butitu colon normal la amul benn jafe-jafe doo jàmbat mukk hémorroïde wala boog dana jafe moom nag dañ borom xam-xam dañ ko misaal ci ab tool da ne soo day am ñax nga bay mu set soo bàyyee mu sëqaat léegi day am ay ñam yu lay dimbali yoo xam ne boo koy dundee na te doo ko war a dundee mooy tax ñaareel hémorroïde du dee si wala doo ko gisaat mooy di jëfandikoo pomme di faral di nàndalu par 15 jours yu nekk wala par weer wu nekk ci lay duur ak basaab comme ni bi jàngale woon nañ ko léegi nga xam ne da ngay tibb ni ñaari ngëp ci lay duur def ci baxalukaay tànk ñetti kaas ndox ba maanaam def ci danqub daqaar wala danqub bisaab baxal ñetti kaas ndox sotti ci yëngal tëj ko soo ko tëjee bàyyi ba mu jàbbi boo julee timis ba noppi wala boo julee gee ba noppi nga xente ba mu set nga naan ko te bañ a reer bis boobu su fekkee dana wiide butit boobu ba mu set loolu boo ko def par 15 wala par weer seere mëntaam hémorroïde mëntaam loolu benn la ciy jiitu ñaare bi ëpp looy lekk ci lu mel ni pomme wala maanaam xeetu lujum yi wala xeetu furu yi dana ci dimbali ba jëmmi hémorroïde boobu dootul dellusi. jërëjëf est-ce que reenu ndax moom ñaareel lekki pat yi wala lekki diw yi moo ëpp lu mu koy jox ni te yooyu nit ñi ci lañ dëkk. dëgg la pomme bi moom baax na si trop parce que léeg-léeg damay jël pomme lu bëri day tane mais da ngay jeex tubarkal da ngay romb ñu naan da ngay jeex parce que damay mujj gi dama koy añee waaw pomme day risimloo day wàññi nit voilà pomme bu wert boobu ngay seen day wàññi nit am na jamono dama koy ndekkee mais damay gis ni day am tan bu baax a baax su ma ko ree rek dara mel ni surtout na bu amoon vinaigre pomme bi non vinaigre pomme bi am naa ko mais dama ko naan benn yoon muy kii sama estomac bi may géex journée bi yëpp léegi ma xaw ko ragal nag. benn ko naan afaa nga ni wala bi nga ndekkee ba noppi. non dama ko jënd rek essayé ko xaw ma nag ni ma ko jëlee moo dul noonu xaw ma mais ba léegi laa. waaw xam nga estomac ñu bari dañuy jàpp ne garab sangam da koy yokk déedéet maanaam garab sangam mën na koo métti te fekk defu ci dara. estomac moom li ëpp ci li ko mën a yokk wala liy tax du wér mooy suukar. léegi vinaigre pomme bi nuñ koy jëlee. moom da ngay nuggal kaasu ndox jël génn ko du sotti ci. kaasu ndox bu mag wala ataaya. kaasu ndox yi quoi comme bi ñu ndekkee rek. waaw bi ñu naanee café rek comme ça. moom ngay sotti ndox bam nga dugal ndox bam fii sotti ba mu fees nga jël génn ko def ci yëngal bu seddee nga naan. suba ak ngoon wala. benn yoon ci bis bi. suba bu nekk benn yoon. ba suba si ëllëg suba bu benn yoon. traitement bi ñaata lay durer. 3 mois. jërëjëf yàlla xam-xam bi te barke. jërëjëf. waaw sëñ Abdoulaye Lahi ñaan yow moom xanaa da ngay kii wala. yàgg na fi lool de sëñ bi sang bi waaw. sëñ Abdoulaye. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi lay siyaar baax sëñ Abdoulaye. xam nga moom dafa neex ba boo ci nekkee daanaka. Fatima maa ngi dëgg la maa ngi ziyaare wala man ma tëj. Fatima tëjal maa ngi ñëw ci yow. insuffisance cardiaque lan moo koy faj. waaye toog naa ko def naa ci doomi naa jóg kii laaj baax na ci. ok jërëjëf. bu akro bismillah sëñ Abdoulaye.